borom bi naqari wula defanteel doo defee benn njuumte mu bind ko benn ñaari malaaka laa yor ñaari malaaka ngeen yor wa inna alaykum la haafizina kiraaman kaatibiina yoo xam ne ya'lamuuna maa taf'aluun duñu buuse duñu jaraan soo taxawee nii ma taxawee kenn ci sa ndeyjoor kenn ci sa càmmoñ soo continué dem ñu wiite ki woon ci ndeyjoor ne ci sa kanam ki woon ci càmmoñ ne ci sa gannaaw boo tëddee kii ne ci sa bopp kii ne ci say tànk loo wax nag ñu bind loo def ñu bind daañu bind ba bind onki ku feebar malaaka mii ci ndeyjoor nag mooy chef de bureau bi kii kay patron ci ordre lam day wéy pour dimbale julli tax yàlla def noonu mënoon naa def kenn ku ne ilif soba mbaa kii ilif comme kii bind yiw mooy supérieur yi kii bind safaan kii di bind yiw yàlla may na ko xet bu neex ci bakkanam ba boo naree def lu baax te defagoo ko da koy xeeñ su ko xeeñ rek mu commencé bind kii ci càmmoñ bi nag dina ko xool waaye du ñeme ña wax du ne waa jaa ngi bind te kii deful dara mais sañu rus be nga xam ne yàlla baax te moo bari yërmande la nga nar a koy xeeñ rek mu bind ko une fois ne tekk di la déglu soo continuer def ko mu bind ko 10 soo ko deful am nga bénéfice yéen a jaxaat muy benn kii nag ci càmmoñ bi dañ ko indi balaa bind déglu ndigal dara du ko xeeñ nit boo naree càncaay dara du ko xas danaan yàng rek di xool boo juumee ba def ko it amul droit bind ko day xool waaj mu ne ko muñal ko 300 ñetti waxtu su fi waxee astafurlaa matu ko su fi doxee bokk matu ko su fi julli jee matu ko su laay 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 matu ko su demee ci mawlud matu ko bu demee fu ñuy jànge matu ko bu xetti lépp jullit matu ko bu ambatee gumba matu ko bu nandalee kumbaar matu ko soo toogee ba ñetti waxtu yi mat loolu defu la ci dara mu ne ko bind ko benn yoon képp mu bind lëkk benn yoon képp waaw nga yow ngay sàggan ba sa benn ëpp say fukk kon kenn du la mën a defar yàlla na nu yàlla dimbale leen sunu borom kat gaa yi taal na safara waaye bëgg cee def kenn rawatina nag ku bokk ci xeetu Mustafa nee na ne bi sa gaa yi day am naa ñoom wuute te gis naa ci ñoom jëfin wudul noonu safara gii bi ma koy taal taxoon ñu ngi daw rek jëm ci nag xaaj ji leen ginnaaw loolu suma wërsëg wi la ñuy lekk di sant keneen